koo xamante ni nii dafa am problème mu wërsëg maanaam mi ngi liggéey mi ngi def li mu war a def lépp mais wërsëgam dafa xaw a am nu mu demee maanaam day xëy suba ba ngoon pour mu am day jaxaw a jafe loolu dañ ciy ñaan dañuy seet dañoo am tamit ñaari façon seet yi benn bi ramlu la daf lay wax li nga xamante ni moom ngay dund nii wax la li nga passé wax la li ñëwagul loolu mooy ramlu ci la ñuy seet bi ci des dañuy seet ci xilmu nujuum buñ xamee sa date de naissance wala ñu xam sa tur ak sa sant ak sa turu yaay dinañ la génneel sa bis génneel la sa sarax génneel la sa heure bi nga judd kon loolu moom mooy ñaari seet yi bu dee ci seet wàllu rab nag comme nga xam sa saraxu rab wala nga xam sa saraxu tabian ba nga xamante ni si nii di ngeen mën a déggoo loolu yi dañ koy def seet yi ñu ngi nekk ñaari façon bi ci des bu ramlu bi junni lañ koy defee amul waxaale seetu xilmu nujuum bi ñeenti téeméer lañ koy defee pour le moment jamono ji ñu toll nii bu dee seetu rab deet ñeenti téeméer lañ koy defee waaw ak foo mën a nekk boo nu wooyee jox ñu sa tur ak sa tur yaay incha allahu rabbi dinañ la ko xoolal wax la li ci nekk loo ci war a génne ci sarax ñu la lii la sëy dañ koy seet ñaar ñu bëgg a ànd pour sëy dañ koy seet noobit dañ koy def waaw pour ñaar ñu bëgg a ànd mu am ay jafe-jafe dañ ciy jàpp dañ ciy liggéey loolu waaw rabit dañ ciy ñaan ku am rab bu la sonal wala nga am problème mu am doom waaw nga dem hôpital ñu xool la xam ne yow mën nga am doom mais am na lu la téye soo ñëwee bu yàlla dogalee ñu jubóo incha allahu rabbi di nga am doom bu neexee yàlla suñu borom waaw wasalaam. léegi nag nit ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe am ay trop ay mbiram dëgër fu mu dem ñu ne dañ koo liggéey dañ ko yàq kooku su ñëwee si moom làmb nag. waaw loolu boo ñëwee ci bis bi toj liggéey moom ci bis bi lañ koy def boo ñëwee ñu dindi la li nekk sa yaram jox la sangatu wërsëg nga dem say mbir bi baax maam bu sa yaram dëgëree rek nga xëy muy dëgër soo ñëwee barki Serigne Saliou buñ jëflantee mu tàqalikoo ak yow incha allahu rabbi am na sangat boo xam ne àllarba ba àllarba lañ koy def mooy sangat gi am ñetti doomu kaan yi ak juróom-ñaari puso yi àllarba ba àllarba lañ koy def amul beneen bis buñ ko mën a def bu dul àllarba képp ku ci bëgg nag soo nu wooyee ci numéro yii incha allahu rabbi àllarba soo ñëwee ñu sangat la ko ñetti doomi kaan yi lañ lay jënduloo juróom-ñaari puso soo ñëwee ñu sangat la ko incha allahu rabbi. léegi ki nga xam ne dafa yor place. bëgg samp bëgg ñu samp ko te fu ñu dem ay mbiram du baax. maanaam place am dëgër te samp nañ ko kooku su ñëwee fi lan ngay war a moom lamp. place tamit dañ koy samp am na place yoo xam ne dañ koy yàq. place bu ñu yàq bu ñëwee mën nañ ko defaraat dañ lay jox loo xamante ni da nga ko fay wis li ci des nga suul ko fa incha allahu rabbi place bi day naataat. maanaam képp koo taqalooloon moom mu raw la jàppal ni yow bis ba nga defee li ma la jox nii incha allahu rabbi keroog ngay sampat kay tànk taxaw place bu yàqu moom dañ koy defar ba mu baax kër gu yàqu it dañ koy defar kër gu am rabit dañ koy ñaan incha allahu rabbi. comme question bi comme tamit jamono ji jamono bi dafa doy waar comme jigéen ñi rek sama mbokku jigéen ñi suñu rakk jigéen ñi ak suñu mag yi comme ni ñuy naqaree am jëkkër ñaan ay rab la ñaan ay loolu ñu bëgg jëkkër loolu mu tën fii ku fi ñëw moom lamp ci soxna bëgg jëkkër yor ay rab kooku nooy jëfandikoo ak moom. ku bëgg jabar soxna daa nga bëgg borom kër soo ñëwee. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.